يا خفيفا قفت به الحركات فاعلات مستفعل فاعلات لما جابون من باينا كوني كركر wuti kër balla ay sa ndax ma amub cër lu ma jàppoon man bàyyi naa ko ni kër wuti kër balla ay sa ndax ma amub cër cey banu balla seen teraanga yi du muur li ñu góob mooy la maam ya tex ca ba muy tar cey banu balla seen teraanga yi du muur li ñu góob moom la maam ya tex ba mu xëy ñor ba mu mettee ba gaaña yendu ji kër buur lañu des ñoom ca daara yaak seeni tartar ba mu mettee ba gaaña daan wuti luñ mos lañu toog saytu daara yak luñu marmar ba fi gaayeñ wërgeew ya tey tari mbargaan lañu daa xatmu alquran jëfa seen kër ba fi gaañay lëngoog tubaab bi di jàppoo lañu dëgmal bur yàlla sax ca la leen war bu la soobee demal bawal ku fa nekkoon mën na laa wax ci ñoom xabar bu la yem far bu la soobee demal fuuta ku fa nekkoon mën na laa wax ci ñoom xabar bu la yem far bu la soobee demal kajoor ku fa nekkoon mën na laa wax ci ñoom lu tax nga ni kër kama yéemay kajoor ka jóor fa njub ak yiw ka dalal xel ya tee ñu tiit dëkke fër kama yéemay kajoor ka jóor fa njub ak yiw ka dalal xel ya tee ñu tiit dëkke fër kooka mooy seexi mbàkke ibra ku set mboor di ku laqoon ci yàlla ay mayakub cër bu sëriñ si defey biddiw ba defi weer seexi mbàkke di jant moo amee tiitër bu sëriñ si defey sayaan sunu mbër mi di tawub waame ndox ma day dëkke car-car lu mu duggul du am xorom lu mu laalul du amuk neexte ndaxte mooy bantu suukër lu mu duggul du am xorom lu mu laalul du amuk neexte mbàkke mooy bantu suukër yàlla tànnal na koy cosaan yu nu sellal mujj leeram gafar na far lu nu leer xaw si yàgg xutbu yàgg ñaraw bu nu teewee seexi mbàkke di njiit la waanele mooy mbër dafa namoon xolam ci fuglu boroom kun te taxoo def ndigal ya ak jëfi war di taxaw guddi yay deyaale di sàbbaal di rukkoo ak dëkkay sujoo daka kàbbar lile moo tax seexul xadiima ko seereel ak ragal yàlla ci mbindam akama bir ak kaweem ak cëram bu rëy ba mu sàllool boo yëree mbind mooma gis ko du luy far dafa nangul sëriñ bi bëggu ko cig teel jox ko léppam jaayante moo ki ñoñam far bamba nangul ko may ko tëbb ko ay leer def njabootam gi jub ba barke di leen wër bu ma deeway borom kajoor duma yokkat naka lay yokkatee ci tagg sama mbër bu ma deeway borom kajoor duma yokkat naka lay yokkatee ci tagg sama mbër amuloo ndend yaa di bajjo bi yaa foor tam nga gàcceel nga waame géej nga tadoo fer amuloom ndend yaa di bajjo bi yaa foor tam nga gàcceel nga waame géej nga tadoo fer raw nga géej yaa di géej ci xam-xama kiy may masalay diine sak tefes lanu koy tër ña defi kaang di foore yow lanu jiital yaa di ak siibi fes nga dell danga ñor ña defi kaang di foore yow lanu jiital yaa di ak siibi fes nga dell danga ñor mboole xam-xam ya peg nga leen mbàkke doo ndaw ëtti aalim ya yaa ko dambe danga wër kayfala yaa faqral kajoori wa antum عندما تقرأ التواريخ تذكر ولا أنتم للأزكياء إمام ولا أنتم للأقوياء قد انفر ولا أنتم للصائرين دياء فمتى غمت البدور ستظهر ولا أنتم للأرض يا شيخ غيث ولا أنتم للقوم غاية مفخر لو عرفنا ما حسته من مسايا لكبرنا بالجهر الله أكبر أيها الجد إن شأنك حقا خدونا عن يراعتي ليس يحصر وعلى هامس القصيد فإني لأصلي على سمي وأذكر يا إلهي عليه صل وسلم مع آل فيك بامبا ديس دي سنمبر
ya ilahi alayhi salli wa sallim maa alin fekk Bamba des di sunu mbër maa alin fekk Bamba des di ku nuy wër maa alin ñaan yàlla sàmm sunuy mbir.